بسم الله الرحمن الرحيم. يا شيخنا شريف جنبلاي ابن شريف عبد الله تولاي خليفة المسلمين. يا فضيلتنا شريف جنبلاي ابن روح القدس في البصر. يا قدوتنا شريف جنبلاي ابن إمام كل إمام أمام الحرمين. نشتاق بشهادتكم بكل حب واحترام وبكل ترحيب ووقار قائلا لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا أهل بيت الرسول. وباسم رئيس القرية شيخ غنام الله توري وباسم فضيلة الإمام شيخ محمد الله خلو ولكافة أهل القرية عامة نبحث إليكم أسمى السلوى والسرور والسعادة وفرح وفلاح وغبتة وغنى قلب في كل عبرة قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أهل بيت الرسول. شريف جنبلاي كفاك عزا أبوكم شيخ الإسلام باي عبد الله تولاي. شريف جنبلاي كفاك فضلا جدكم روح القدس في البصر عيسى ابن مريم. كفاك شرفا جدكم خير خلق الله إمام المهدي المنتصر. kon mbokki jullit yi mbokki lislaam yi ginnaaw bi ñu ubbi ko ci bismillahi rahmaani rahim ñu ngi am mbégte mu rëy di am mbëggeel gu ànd ak siyaar yu sell di wax ni ñu ngi lay dalal di lay yaatal ñëw nga sa kër ñëw nga say taalibe yéen ñi nga xam ni yéene ngën gi ku yàlla bind di ahlu bayt rasul. ci biir baat yooyu may wax ci sama jëmm ju ndaw ji nga xam ni du man waaye ndigal la di ko teg ci kaw chef de village bi nga xam ni mooy buntu administration fii ci Ndaari muy chef de village bu naa Malaay Touré na ko fi suñu boroom yàggal te njaboot gi yàgg jub mu yàgg leen a jiite di ci teg suñu imam Mouhamedoulaye Xoll nga xam ni mooy suñu papa di imam ñu nekkal ko fi di jéem a jottali ay kàddu waaye donc man amit yàlla na ko fi yàlla yàggal ci teg suñu waajur Baye Moustapha Xoll xam naa moom dinaa ko tooñ tuuti rek ndax jamonoy Chérif Abdoulaye daf daa def direct bi Chérif Abdoulaye demee ba toog nag léegi mi ngi tiré indirect xam naa ne soo dematee looloo tax ma koy tooñ léegi soo dematee da ngay indi aal ba ca sëñ Ablaye jox ko ko loolu dama bëgg a léegi ndax bañam feeñ waajur dafa war a kontaan su ko defee ñoo ngi nuyoo ci kontaante ak di leen dalal yéen sang yi di ko teg ci kàddu chef de village mu wàcc ci imam mu wàcc ci mboolem dëkk bi bàyyiwuñu kenn mag ak ndaw góor ak jigéen seen taxawaay ba bis bi jàng nii. kon ñu ngi teewlu di sant ñi nga xam ne ñooy suñ mbokki waa Ciise teew nañ ndax nit ki li mu mënul ku la ca feeñ la sagal la sa dëkk defal na la loo xam te ni mënoo ko kon sëñ Mamour ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant waa presse muy Futurs Médias ñoo ngi nii ñoom it war a ànd ak ñun ci bis bi ba fin ci toll ak ñun ñu di ko yokk pour muy gën a yokk ba woote bi mën a dem fu nekk waaye ñu ngi sant xale yi mais xale yi su ma leen di sant maa ngi ciy jiital
sëñ Ablaye lépp gis nan ko waaye jëmmi jëfi Seydina Limaamu loo ca def rek sa bopp nga ko defal gis nan taxawaay bi gis lépp kon suñ la santee yow yóbbaale nga ñëpp di sant jigéen ñi dëkk bi Chérif Ndiambé bis bi bu melee nii ñoom dañ ni cell rek waaye lépp ñoom la yal na leen yàlla teral te sagal leen di wax tuuti rek ci sa waajur wa du ma wax ca feneen sa waajur rek ci laay tënk tuuti jox la ndax yow soo toogee rek waratunoo wax ndax Chérif Abdoulaye Thiaw am na lu ma koy tudde muy salawaatul xams muy julli juróomi dinaa ko leeral di ko tudde tamit xawaasul xamsa muy les 5 chances li tax ma ne julli juróomi moom la 1909 la sa maam Seydina Isa wotu baayam mu nekk julli suba ci moom di ko doxal lépp ba mu yàqu Seydina Mandione toog mu nekk julli tusbaar ci moom doxal ko lépp fépp mu dem fa Touba Tiwaawan fépp ci ay jamonoom mu jóge fa sëtam Baye Sidi toog mu nekk julli takkusaan ci moom jotal lu baree bari mu làqu maam Alassane toog mu nekk julli timis ci moom mu làqu mu toog di julli gee kookoy salawaatul xams gaañu yeewu leen ci mbiram gaañu yeewu leen ci mbiram ku xamul na laaj Abdoulaye kuy ñaan nga génn na ca moom bil huda bilaay walaay seydilo walaay ko la way am ngërëm bilaay walaay kuy ñaan nga génn na ca moom bil huda min ay walaay seydilo walaay ko la way am ngërëm nga jannate kookoo di sa waajur engrais fii lool. kookoo sa waajur engrais fii lool. ñi tuxu xam nañ ci dara ndeeri xam nañ ci dara léegi sax bu la neexee xoolal ak sa bët tout vert waaw. tout vert gars yi filmé moom xam nañ àll bi ñu dugg tey daan dox ñaxam di wàcc mun naa bàyyi leen ma filmé booba xamuñu woon ci kaw waaye phosphate bi lépp loo xamee ne produit usine xam nañ muy jógee fii di dem dal na ko fi yàlla yàggal waaye mu wax tuuti ci kóllëreem ci ak torox yi soo nee Cheikh Mbacke laay sa mag ni Cheikh Mansour fi laay yem wax ci tuuti nga xam ni mu boolee woon di pousse bu mag boo xamee ne ñaw na l'islam bépp fu waral na dagg defar na ko la waral Cheikh Mbacke sa maam Seydina Isa ca jamonoom xam lu bari te ñu bari umpule ko te muy mbërum suñu borom te soxnaam ya ci teggin jamonoy feebar piste ba ka mu bàyyi woon ci yiwi jëmmi jamono ñëw kadi taawu Serigne Touba sëñ Moustapha mu am lu mu dëyoon moom ci seen biir di ko soxna soosu jël ko ndax am na lu mu gis ca moom sëñ Moustapha jël soxna soosee am ci Gaynde Fatma mu am ci sëñ Mbacke soxna Lo wëllëre booba sëñ Ablaye di ko sàmm ba tudde ko sëñ Cheikh Mbacke xoolal kooku ba ca topp li ngeen doon ñoom ñu xam ko lool ndax sëñ Fallou Mbacke am na lu mu seq nag sa waajur dama ciy wax xisa bu néew bi sëñ Moustapha moomu nelawee nga xam ne moo doon premier xalifa sëñ Touba sëñ Fallou waxal na ni toppal leen ma délégation yi ndax kat waa kër yonent bi dinañ ko jaal si te sama baay bindoon na ma lettre ma téye ko ngir firndeel loolu nag na ngeen ma toppal dal yépp ndax tey jii waa kër yonent bi den ko jaal si te nangam la ñuy doon ci nit mu tombeek jamono jooju bis booba sëñ Babacar moo jiite délégation booba ñu nekk juróom-ñaar fukki nit ak ñett kenn ku jigéen ba ñu demee bu bëccëg mu woo ñi nga xam te ni ñooy bëkk néegi ni leen xoolal leen ma kenn ku ne ñu recensé ñëw daan ni ko
wallaay ni nekk nañ juróom-ñaar fukk ak ñett mu ne leen kooku la ma sama baay waxal waaye sa waajur ci feddali kóllëre gu mu jëlee ca maamam muy Seydina Limaam nga xam ni kóllëre googu li tax ma dugg foofu fii dañ fee toog ak mbokki Xaadimu Rasuul te ñu ëppale lu ci bis bi ñu ngi nii te ñu ëppale lu ci bis matt maat doole jeeg joxe jeeg lépp mënuñu leen ci genn wet kon il faut mu wax leen kóllëre ji li nga sa maam 1843 la feeñ ci jamono Seydina Limaamu sa maam sangu démb di tey 1883 la woote 1895 la Cheikh Ahmed Bamba war a jóge Ndar pour ñu yóbbu ko Dakar mu war faa jógi ñu exilé ko jamono booba sa maam jëmbat na genn banaana googu ci lay jàpp di ko suuxat ba mu àgg ci meññ ay doom sa maam Seydina Issa daana légg nag moom naa ko kañ leen koy wett mën ko am na borom kon ko war a cërale lala imam bay lay baax na jàllelo te kóllëre ga ndax li ñuy wax day moom ndax ku dul moom mënoo xam loolu ba sëñ Touba matalee war a dugg saxaar juróom-ñaareelu wagon ku ñuy wax Baye ma Sambalaay moo ko nettali benn taalibe bu ñuy wax ma gumba wadd ca tooro li ma lay wax ndax mag soo ciy wax da nga koy firndeel mu woo ay taalibeem di ay saxaabaam ni leen am na gan gu war a jëm si Ndakaaru saxaar ga juróom-ñaareelu wagon su ngeen demee keesu banaana ji ma takk na ngeen taxaw dee leen xool ka wàcc jiital tànku ndijoor ni bismillahi rahmaani rahim col lu weex jël ca ndijooram ba ab kaamil yor kurus su wàccee na ngeen ko jox ni ko Seydina Limaam moo la jox lii yàlla dogal nam ko santaanee ñu def ko góor ga wàcc ñu ne ah kee lañ doon wax ñu ñëw rek jox ko ni ko Seydina Limaam mu daal ne ah koo xamul nu muy demee nga kañ la togguwu la nga wax ko ni kii moo mat kóllëre xoolal loola moo tax it boo demee ca mbindam salli ala lasi suma bil mahdiyu kooku sëñ Tuubaa bind na ko gis nga kon mag ñi loolee nag sëñ Ablaye di ko roose ba ñu àgg fii kon loolu rek laay wax ci tënk ndax yow soo feeñee lépp rafet na kon Baye Ablaye ñu ngi lay ziar di la wax ni tamit dégg nañ ci sa jarbaat bii di sëñ Mor Diop ndax dañ naa Ndéri Mor la Ndéri Mor sa doom di kon kontaan nañ ci moom dañ la koy wax boo toogee kontaan nañ ci moom lool kon ñu ngi lay jottali ziare Baye Omar fii la ñëw tey li àjjuma ji xat-xat jiitu la fi wax ni teeral leen nu sang yi billahi wallahi lañu bëgg ci suñ xol yéene la ko bëgg nañ ci sa teewaay bi kontaan nañ ci sa teewaay bi yal na la yàlla yokk fan wu gudd defal la ndam protocole yi tamit kontaan nañ ci lool yal na ngay yàgg ànd ak moom bëgg nañ ci yow lool sëñ Ibou jërëjëf kontaan nañ sëñ Talla Laay ñu ngi leen di ziare ñëpp ñu ngi leen di ziare kon fi lii rek lañ aman ci ubbee ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
di ko siyaar di leen jottali rek kontaan te sëriñ bii toog di suñu jàmm ci dëkk bii nu ne di dëkku maamam di Ngaari xolam bu sedd la fi tooge tey ci barke way juróom mu nekk lu rëy lool ci ñun ñu fi toog ñëpp ndax sëriñ Daara ngi toog di Bounama ak imam bi di Moustapha mi toog ak rakam yi mu toogal yëpp fii ak Moustapha mi ak Mor Seck mi toog ñi nga xamante ne bi ñoo ŋànk Ndaari ak seen rakk yi toog yëpp nga xëy ay doomi bàyyi lañu ñii ay doom lañu ñii ay sët lañu ñii ay jarbaat lañu ñoo am sawxa ci lii ñu doon ko nag doon ko dëgg la ndax doon yomb na waaye doon moo jafe ndax nii ñu mel ba takk lii ñu takk andi ko fii ci place bii ñu ko andi billaahi bu mag yeew woon tey jii du ngeen am gàcce Serigne Ablaye fa mu toog xolam sedd na ndax waxtu wi la daan ñëw fii ñuy sikkar ba waxtu wi ñu gungewaat ko mu dem ngaa xam kon ngaa xam gii yàgg Ndaari gii yàgg nañoo am ak cër ci ngirum Seydina Limaamu Laay magam dinay wax ni diine ji mun la dem mukk laayeen dem te ngaa xam ñëwul ak Ndaari ndax mooy baytil mahmuud ba Kayoor loolu toll noonu nag su amee ni ko sang bi waxe léegi way juróom wa di maamam ja di Seydina Isaa ñëw fii am fi ñetti at di baagante ci diggante bii Ndaari ak ngaa xam ñu ni sax wax ni Seydina Isaa day sabaaru dugub la ci mbooye foofu sëpp am lu fa ruus kon xam ngeen ni ruus na ci ngaa xam waaye ruus na ci Ndaari dëgg la kon buñ demee tey bi mag ñi nga xamante ni ñoo ŋànkoon dëkk bi ak mag yi ngaa xam yi tey kenn ku nekk fa nga ne boo jógoon sa kër ga nga am bu dee ngaa xam ne bu leen Ndaari nga dëkk xam nga ni Seydina Isaa Seydina Limaamu Laay fay na la te demagoo fam ne kon sang bi di am mbégte ci yéen di am kontaante ci yéen yi mujjewu leen ko mu réer kon yàlla ba ko gone yi mujje mu réer muy sant dëkk bi góor ak jigéen mag ak ndaw
seen jotaay rafet na tedd na yàlla nu yàlla may nu fekke waat ko déwén seen rakk yëpp a ngi toog bàyyi maamoro ni nii nekk ci sunu wet Samba nga ne le nekk fële moo sekk ni nii toog te ñoo ñëpp ñu ngi nekk ci biir ngaa xam ñor ay turandoo ñoom ñëpp di maam yi ñii la ñuy tuddee ñooñu waaye seetal nii lu ko gën a rafet lu ko gën a yiiw lu ko gën a tedd kon wax dëgg yàlla imam chef de village sang bi sedd na xolam sedd na ci yéen yàlla na leen fi yàlla yàggal doon leen sutura doon leen xéewal ñu yàgg ko teewe Moustapha jërëjëf Mollaay jërëjëf Bunaama jërëjëf Mor Seck jërëjëf yàlla na leen yàlla fay nii leen yàlla boolee ngeen àndandoo di saytu li yàlla na leen yàlla defal jàmm kii ngeen di wax nag moom bu ko defee moo ko war su ko deful moo ko war ndax dafa laxasoon ñun te bul leen taxaloo kon sëñ bi daal jërëjëf ak sa xarit yi nga xëy at mu jot nooy ànd ñëw fii di libaas nii yàlla leen yàlla dooli sutura dooli leen sutura dooli leen wér ak wér la yàlla yàlla dooli jàmm sànq bi jërëjëf nga baal ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لخالقنا وشكر لرازقنا ثم صلاة ربنا على النبي سفيحنا اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك وانطر عليها وذكرني ما نسيت يا أيها الإخوة وحدي نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله. ginnaaw bu ñu sante yàlla mi nga xam ne moom rek moo yoroo sant di julli ci sangu-sang yi di Seydina Imaam Allahi al-Mahdi di ñaan xéewal ak mucc yàlla ko yàlla def sa njabootam nga def ko ca saxaaba ya def koy képp koo xam ne topp nga ko ci njub ba bés pécc ba ñu ngi nuyu mbokk yëpp ci asalaamu aleykum di leen ziyaara di leen ndokkeel itam ci weer wu tedd wi ñu nekk ci fan yu tedd yi ci bés yu tedd yi di ñaan yàlla na yàlla def jataay bi mu bokk ci jataay yi yàlla nangu mu defal ji ko muy xéewal mu dencal ñu ko ba bés ba ñuy daje ak moom di leen ni andil nuyoo ku tedd ku sell muy suñu xalifa suñu sang suñu wasila muy Seydina Abdoulahi min tund bi min gox bi bëgg fii ci ku ko xam-xam ni fii day ci ay bérébam la bokk ma ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen itam ñaanal fu mu toll te yaakaar nañu ne ñaanam gis ngeen ko ki wax léegi wax na ko ba muy jaar fii di wax tamit engrais àll bi boobu li amul fi ay ngeen rek a fi am ak léegi ñax mag ñi nee nañu benn lan la ñoroon fu mu daan dem ci tund yi dañu koy yenn yóbbu ko fa kon defe naa boobu lii amul tey fu mu dëkk bu mu demoon ci terrasse lay fanaan kon ñaan googu nangu na yàlla na continuer yàlla yàggal leen fi di leen andil nuyoo itam suñu tuufin suñu général maam libaas nga xam ni ginnaaw dogalu yàlla lii bu dekkee ci sama làmmiñ la jaar waaye moom moo ko dekkal man maa ko xalaat dox ko waxu ko mu rafetlu ko ñu ànd fi ñeenti at man ak moom booba sax moo réew du toll nii waaye nag ba fi Serigne Ablaye di ñëw
ñun ñu nekk ay tuut tànk li fi daan nekk du ma fukki nit booba néew kese moo fi nekkoon sëñ Ablaye bu ñëwee daf fi daan yàgg kon fonkoon na bërëb bi waaye damay wax ni fii ku ko xam fonk ko Seydina Issa bi muy wàccee Tiwaawan ak fa mu jaar ba ak si ci néew gi nekkoon fii julli fi ñaari rakka wax bàyyi libaas bu mu watal ko kawaram kawar googu fii la ko mujj suul mu ni ko libaas tey di ngeen yéen a ngi gis kawar boo xam ne di ngeen ko gëj a gis keroog la ñu ko mujj a gis ba keroog ba ñu ci boromam. te muy dëgg mu door a àgg ci dëkk bi defe naa ne yan ndax Seydina Issa ci ngaa xam la jote ci ram mais fii la préparé yan bi teeñ bi fii la ko waajale soog a dugg ngaa xam te nag teeñ lu am solo la ci ab yan parce que dina ko amortir ba diisaay bi mu waroon dis du ko dis kon fii béréb la ci béréb yàlla yi pàkk la ci pàkk yàlla yi dinañ andi itam nuyoo koo xam ni mooy ñun ñooy moom muy Serigne Mamadou muy borom dëkk bi wala neexee nga ni mooy borom tund wi itam ndax tund wi dafa am cër ci Seydina Limaamu commencé ca imam Basir jaaral ci imam Mouhamadul Makhtar ñëwal ci Serigne Mamadou door agsi ci ñoom kon dëkk bi dëkk la tund wi tund la wu yàlla sédd ci kër Baye Laay kon loolu rek doy na ci tër sànq bi ñuy ñëw rek la ñu mujj jokkoo ak Serigne Mamadou bu leen di jottali nuyoo ak siyaaram ak mbégteem ci bis bi di ko ñaanal yàlla itam moom liggéey ba mu yor di ci yëngu yàlla nak ci yàlla jàppale ci barke mag ñi di nuyu ndaari gépp nag commencé ko ci chef de village ak imam bàyyiwul kenn ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp mu mel ni ki nag yàlla subhanahu wa taala dafa bind suñu maam Adama bi mu bindee maam Adama nekk ak moom ci kaw amul dara lu dox diggam ak Adama mu dugal ko aljana ni ko lekkal lu la neex nekk fi lu la neex am benn affaire bu ndaw bu mu ko fa tere waaye ci pexe yi saytaane am ku fa ñëw ni ko ndax duma la wan benn affaire boo xam ni boo ko laalee dina fi sax dootu fi génn ba mu ko laalee yàlla mere ko wàcce ko indi ko ci kaw suuf loolu mooy sababu ñun nit ñu ñëw ci kaw suuf bu ñu yàlla indee ci kaw suuf itam relation ba mu amoon ak Adama ci kaw relation boobu dafa continuer ndax relation la soppe ak soppe aji bind ak ki mu bind relation boobu dafa continuer diggante suñu borom ak Adama mais dafa changé yàlla da ko ni wàcceel ci kaw suuf ginnaaw bu mu ko jéggaloo yàlla jéggal ko tegal ko ay charte fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaa falaa yadillu walaa yaxshaa waaye wa man a'rada an dikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahsuruhu yawma al-qiyaamati a'maa yàlla ni ko da ngay dem ci kaw suuf ma tegal la ay conditions yoo xam ne ci ngay jaar pour ma nangu sa tuub mu ne kala la mu ne ko dama lay tegal benn yoon bu la neexee nga ni hudan njub la bu la neexee nga ni siraatal mustaqim ihdina siraatal mustaqim yabal ay yonenta jox leen lu ñuy tuddee amaana muy kóllëre inna aradna al amaana ala as-samawati wal ard wal jibal fa abayna an ya'milnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula yàlla ni ko dama lay wàcc ci kaw suuf di yónni ay yonent ñu dox sama diggante ak yow yonent yooyu yàlla jox leen lu ñuy tuddee amaana muy kóllëre boo demee ci imam Xurtubi wala Bayhaqi dañu ne amaana boobu mooy farata yi yàlla santaane ñu koy doxal ci kaw suuf mu sant ko doomu aadama muy lu mel ni julli woor natt asaka maanaam li yàlla digle ci lu baax ak li mu tere ci bon mooy amaana boobu bi mu ko dénkee asamaan dafa bañ mu dénk ko suuf mu bañ mu dénk ko montagne yi mu bañ mu dénk ko doomu aadama mu jël ko yàlla mi bind doomu aadama xam na ni kii am tooñkat la
te xam-xamam dafa néew waaye mu jël ko bi mu ñëwee jox ñu ko yàlla di yabal ay yonent ci ñoom yonent yooyu di ñëw di dox di andi loolu commencé ci maam Adama ba ci Nuux ba ci Sayyiduna Muhammad ñoom ñëpp seen mission mooy yoon woowu yàlla tëral ku ñëw beesal ko aw ci wa ma arsalna min rasulin illa nuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni ñoom ñëpp mission bi benn la bu ñu ñëwee mooy dañu jaamu yàlla ba Sayyidina Muhammad bu doon bâtiment la wala miir la mooy ki teg birig bu mujj bi maanaam moo tëj yonent yi moom it bu ñu ñëwee ca yoon woowu itam la nekkoon waaye laata muy génne àdduna mu xamal ñu ni jamono dina ñëw dina am góor gu tudd Imaamul Mahdi dina ñëw yeesal si yoon bi moom la ñuy tudde al mujaddidun moom nga dégg imaam saxee naan mooy ñi koy wooteel ci par téeméeri at loolooy la siiw bopp téeméeri at yu ne lay am ilaa yawmal xiyaam mu ne ñooñu nag Mahdi yooyu seen jiit bu leen bañ baayu Isa ak Majoon moo fi fee fii rasu haazal xarnu mooy Seydil Imam Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam bi ñu ñëwee itam ci yoon woowu la nekk teg ci tànkam di ko doxal ndax bi ñu ñëwee andi nañu dara lu bees alquran la fi fekk diine la fi fekk loolu la fi bàyyi ndax bàyyi laay nag bu ñëwoon andil ñu beneen diine bu dul diine l'islam dañ ko daan fekk nga fi diine ndax yàlla moo ne al yawma akmaltu lakum baaye ba jeex bu ñëwoon andil ñu fi beneen diine damay bañ ndax yàlla moo ne wa man yabtaxi xayra al islam diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axira min al xaasirin kon bàyyi laay bi mu ñëwee dafa fekk la yonent bi alayhi salaatu wa salaam tegoon tànkam mu teg fa tànkam fa yónneen tëbën summi dàllam wa borom moo ñëwaat sol peer ba toppaat ca tànkam ba lan moo koy firndeel dafa in raaytum fii xisaali wa afxaali maa yuxaalifu xisaala rasulillah alastu bi imaamil mahdi bu ngeen gisee ci man jëf ak jikko ju uuteeg mu mënu mu ngeen ma bàyyi te xam ne du ma moom ma ne ndax bàyyi laay bi mu ñëwee gis nañu lenn ci moom lu wute ak la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon démb amul moom Seydina Limaamu alayhi salaam bi mu ñëwee itam ci yoon woowu rek la nekk mooy tegu ci siraatal mustaqim ba mu fi jógee itam kan moo ko uutu mooy doomam ja Seydina Isa ruuhullaahi mu ñëwoon fii balaa may dugg ci moom dinaa leen fàtte ñu yéen ñëpp xam ngeen ne Seydina Isa ak feeñam ci mujjug jamono dafa ñëw pour mottali si mission boo xamante ni commencé woon na ko lu jiitu yàlla yónni yonent bi dégg ngeen ma wala déggu leen ma feeñam ci mujjug jamono dafa ñëw pour mottali mission boo xam ne commencé woon na ko lu jiitu yàlla di yónni yonent bi kañ la mooy ba ko yàlla yónnee ci giir bani Israël. déglu leen waay. yàlla yónni ko ci giir bu ñuy wax bani Israël mu tudd fa ci soxna su sell te muy bàyyi loolu rek di kéemaan soxna soosu nag dafa jëloon dundal yëpp joxoon ko yàlla ba yàlla fayee ko doom te amul bàyyi muy Sayyidatuna Mariama. Sayyidatuna Mariama moomu dafa nekkoon reef ci yaayam dama lay wax mbir mu doy waar Sayyidatuna Mariama yaayam da doon gént di imaginer di ñaan yàlla doom joo xam ni day juddu nekk ci diine jeexal dundam yépp ci diine bi yàlla dogalee soxna soosu di imraatu Imran ëmb lan la wax nasartu ma fi batni muharraran yàlla dogal mu ëmb
jur ak ni ko alxuraan ni tele muy jigéen dafa guddi mu ne yàlla day ñaanu ma la woon jigéen góor laa la ñaanoon yàlla ni ko maa la gën a xam li ma la may walay si sakaru kal unsa góor ak jigéen nag yemuñu waaye jigéen a ngi nii jumal góor mu jël ko yóbbu ko ca mihrab ba ci gàttal mu fi nekk fa di jaamu yàlla ba bis malaaka fekk ko fa ëf ci biir bi mu ëmb ak la ca xew mu judd ba mu juddoo ak la ca xew muy dund ci seen biir ba am 30 ans yàlla yónni ko ci ñoom ñuy fexe pour rey ko parce que sonnal na leen fekk na leen ci li ñu nekk mun leen diggante ci génn ñëw ci siraatal mustaqim ñoom ñu bañ ba ñu paree pour rey ko yàlla itam pare pour mu tël ko moom nga dégg alquran wa maa xataluhu wa maa salabuhu walakin subiha lahum yàlla ne na reyu leen ko daaju leen ko man yàlla maa ko yëkkati andi ko ci man yàlla maa ko yëkkati andi ko ci man yàlla moom nga xamante ne moo ko musal mu cal ko ba mu sopp ko mu war ko wàccewaat mu war a judduwaat ci jëmm ju ñuy wax imaamul mahdi mu judd ci jëmm joo xamante ne moom la ñuy wax Seydina Isa ruhullah Seydina Imaamullah ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni waat naa ci yàlla bi nga xam ne sama dund ma ngi ci loxoom ni Isa ibnu Mariama dina ñëw ci mujj jamono bu ñëwee dina nekk xakaman muxsitan ak tekat bu maanu mu dellu waxaat ci beneen hadis ni Isa ibnu Mariama dina wàcc te dina nekk sama xalifa man yonent bi mu ne Isa dina judd sama ginnaaw dina xeeñ nekk sama xalifa sama ginnaaw julloo ma ginnaaw bu mu fi jógee te mu ne dina fi sax ñeent fukki at ndax Seydina Isa 1909 la jógee ndaa xam jullee bi bàyyi laay uutu ko 1909 ba 49 ñaata at la ñeent fukki at la yàlla mi nga xam nag mooy def lu ko soob moom la soob mu feeñ fii ci Sénégal ci Afrique sowu jant judd ci góor bu sell bu ñuy wax imaamul mahdi yu waaye wane ñu boppam bàyyi laay moo ko wane bu dégloo imaam Saxeer ci ngay xam ne bàyyi laay moo ko wane imaam Dadi moo fi feeñ di woote ca kaw gaa ya bañ mu yëkki ca kaw way bi gaa yi dañ ciy juum mu yëkki ca kaw dañuy defe ni laa ilaha illallah bi la moo fi feeñ di woote ca kaw gaa ya bañ mu yëkki ca kaw roogu naa kilee ma di aw mooy matal bi daawati loolu kañ la am keroog bi magi Yoff dajaloo ba bàyyi laay woote ba ñu ñëw bokkoon ci benn ji ak tubaab yi tegal ko ay profession da ngay delloo taalibe yi ñu yóbbu la jubbale la ak buur mu fal la defal la lii bàyyi laay li ndax da ngeen a bëgg ma dàq tani yàlla yi xéewul si ci meddam yàlla mi loolu xalaatuma ko maam Seydi di romb mu jël ko tekk ci mbaggam di joor bi di leen inni alimtu waaye xantu inni amuutu in ja ajali dégg nga seen alimaam kullu nafsin saa'iqatil mawt loolu la leen njëkk a fàttali illam atimma risalallahi arsalani hadal ghulam yatimmu bila la ilaha dinaa dee bu sama dee jotee waaye li ma yàlla yónni bu matul xale bu ndaw bii moo koy mottali di Seydina Isa ruhullah keroog la ko bàyyi lay wane xam na leen ni kii bu am responsabilité lay doon
bëggoon naa mu dugg ci jàngale Seydina Isa mais guddi na dafa nii damay seetaan ci télé bi benn télé ñuy wax rek ma bëgg nag ñu fàttalente kan mooy Seydina Limaamu bàyyi Ruuhu Laay Isa dafa am lu xew mu bëri ay fooy na noonu la c'est normal. dama bëggoon am temps pour ñu waxtaan ci xam nga dafa am loo xam ni yàlla daf ko jox Seydina Limaamu ndax Seex Maxtaar na ni bàyyi laay kéemaan yi mu ko jox nee na boo ko bëggoon a lim mook feppi suuf ñoo yam nee na mënoo koo lim ma bëgg ñu jël ci benn muy ban muy ëf Allahu akbar. xam ngeen kalima ëf Ablaye ëf dara du xew Ablaye Ndiaye ëf dara du xew parce que ëf ci bagage yàlla la bokk ëf ci bagage yàlla la bokk Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam dafa ñëw di ëf nit ñi ñuy dee ëf nag ci bagage yàlla la bokk wax naa la Adama léegi bi ko yàlla bindee mu nekk baynal maa i wa tiin yàlla waxul malaayka yi dara da koo romb dem waaye keroog bi yàlla ne ëf ci moom ruu lan la wax malaayka yi su jootal leen ko fa isaa sawaytahu wa nafaxtu fiihi min ruuhinaa faqa'uu lahu saajidiin bi mu ko bindee ba teg ko dafa ñëw rek ni ko ëf Adama commencé yëngatu jóg dox yàlla ne malaayka yi su jootal leen ko Sayyidatuna Mariama bi yàlla bëggee mu ëmb dafa yebal ci moom malaaka mu ñëw ni ko ëf mu ëmb nañu am soxla di ëf rek donc dara du xew dafa ñëw ëf ko rek mu ëmb yàlla moo ne yuhyi wa yumiitu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir rey ak dekkal man rek maa ko moom waaye nag ni mu ko joxe bàyyi laay moo yéeme ma paate Kumba Jóob ci mag ñi daloon bàyyi laay la bokk boo demee ci téere Asan Silla dañ ko ci fekk mu koy ni tali da daan wax ne fii ba gànnaar bu ma gagee kenn du ma gàgganti te ku fi gàgg ma gàgganti la bàyyi laay ñëw na fekk ko mu toog mu jóg nuyu ko bàyyi laay ni koof mu wàcc ba mu nekk mu ni koof mu jóg daal di joxe jébbalam ku lay tafsir ndigi wat ata fi tunya miraaran di seet bàyyi laay ci ay façon bu nekk keroog bi mu déggee woote bàyyi laay dafa jóg ni da koy gëmi bi mu tàggoo njabootam ni leen damay dem la muy wax bu dee dëgg la ma gëm ko bu dul dëgg la ma fay ko te ñëw bi ma dajeeg bàyyi laay nu mu ko def ëf mu ni këpp mu bàyyi ko fi julli ji tisbaar takkusaan timis gee dellu si ni ko ëf mu jóg mu ni ko tafsir noo def mu ni ko yow yaay gën ci lu yàlla bind lépp lu yàlla bind tafsir ma ne yaa ci am mu ni ko yaa ci gën bàyyi laay ni ko tafsir xam nga noo mel sa diggante ak mbindeef yi mu ni ko ni garabu ron sute suuf noonu laa sute ku yàlla bind man tafsir ndikki mu ni ko bàyyi laay ni ko tafsir man nu ma mel ak mbindeef yi mu ni ko yaa ngi mel ni diggante asamaan ak suuf ni asamaan sute suuf loolu nga sute nit ñi kooku mooy bàyyi laay jéem a lim xar baaxi jiin moo du si géej ñoo bokk yam doy na ci wax géej ga neexal ngir ñu jooy Seydina Limaamu daana wax nit ñi itam lu ñëwagul fàttalikul gàddaayam ba ko tubaab bi solo du ma dugg ci histoire bi ba mu génn ba ñëw Malika fanaan fajar mu ni mag ñi da day woor ñu ne ko lu ñuy ndogoo mu ni leen na Rasulullahi ndoge woon démb ca Màkka moom la ñuy doge fi mag ji ne ñun am nañ problème ñu woor ñii di 1 heure 2 heures gisuñu kenn 3 heures gisuñu kenn 5 heures gisuñu kenn 6 heures gisuñu kenn dog des waxtu wu tuuti sam mbedd ak siratal ni jaas yow la Rasulullahi ndoge woon démb mu ne waxoon naa leen que la Muhammad ndoge woon démb la ñuy ndoge fi koo koy bàyyi waay gars yi dañuy wax rek
dañuy wax rek loolu fii la amee ci Sénégal da daan rey di dekkal dégg góor gi Mbay Sylla góor gi Mbay Sylla xale yi laay waxal de dama dégg wax ju ma metti li bàyyi laay def amul ko def ci réew mi yàlla amul Mbay Sylla génn na àdduna ñëw tàgge ko bàyyi laay bu ñëw ak histoire ba na mu demee yëpp mu ne ko Mbay du dem te waxul ak man mu dugg ci biir wër lan la ko wax mus na dekkal waaju dee laajal ña teewoon kër ba góor gu ñu naan Mbay Sylla faatoo ñëpp a toog xaar li maam libaas ñëw naa ka Mbay yaa Babacar xum bi ismillahi rabbil arsi jógal ci ndigalul yàlla mi rabbul alam Babacar jóg naa ka yaay Seydil Basar yaay Mahdiyu man maa la xam ndax maa nga war yowmal xiyaam koo koy bàyyi laay أنا الإمام الذي قد كان منتظرا يسر وليه ولا Seydina Isa doomam alquran dañoo nettali ni yonent Yàlla Isa démb ci der bu weex da daan fekk ñu tabax ay picc ci ban mu ëf ko mu naaw am ruux di naaw ndax def na ko du mu ñëwee fii def na ko ca naar ba ka seet si woon ca Ndakaaru ni ko fii ba gànnaar fii ba Makka maa fi dàq jam bàyyi laa ni ko fii ba Seydina Isa ni ko fii ba Makka maa fi dàq dekkal picc yi romb ko mu jam ñu daanu bàyyi laa ni ko lakkal mu lakk mu ni ko lekkal mu lekk mu ni ko naax yax yi mu ni ko ma ngi nii mu ni ko ëff ñu naaw kooku Seydina Isa daana fekk ko la fa ñu itam mu dox loola moom Seydina Isa démb ci der bu weex alquran moo ñu ko li tali demal ci sourate Ahzab def na ko fii góor gu ñuy wax Mamadou Laye Mbeng ca Ndakaaru la fa ña 17 ans musul dox bàyyam xëy siyaar si Seydina Isa mu ne ko ana Mamadou mu ne ko ma nga fa mu ne ko boobu ba léegi gisuma ko mu ne ko tànk yaa bañ mu ne ko andil ma ko bi mu ko andilee góor gi nettali na ay mag ne bi ko Seydina Isa uufee ba ëpp ko dafa mel ni glace guy seey ci biir yaram mi muy yëg ni muy doxee ba si ci tànk yi mu ni bàyyam leewu ko dugal ci oto bi delloo ko bi mu ko leewoo dawal ba ci buntu kër bi moo wàcceel boppam taxaw ñëpp daw wër ko mu njëkk ba jàgg muy dox Seydina Isa def na lool jëmb itam ci der bu weex alxuraan nee na nit daana ko setti dem ci ba mu nekkee ci bani Israël mu wax la nga bàyyi sa kër tëj ko ci sa armoire def na ko fii itam ci Cambérène ay mag ñëw nañ mu am lu mu leen sas ñu yeexantal mu ni diw denc nga nangam yow de war naa sas ñëpp ñu yeex ba mu des yow ndax biig dab naa sa ruux ba juróom-ñaari asamaan kookoy ruux laa Isa dañuy wóolu leen ni mooma ñu ne wóolu leen ni mooma kii ku ko bañ al ko mooma mooma doy li maam la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah mooma doy li maam yaa ca kaw wallahi ñu na seede utu dirna talayha dam ñëwaat tas demuñ nit na bel maam li maam la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah mooma doy li maam la ca kaw basa dibna tayu jëm ñëpp a dem ngir demam ja si kulli moom la Isa mi doon ay maam ilahi basa dibna tayu jëm ñëpp a dem ngir demam ja si kulli moom la Isa mi doon ay maam la ca kaw lay boodaxa mi doon maamu lay dem julee nen nga bay lay jiite waaw Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam ma ni gars yi li ma leen wax xewul Gambi xewul Gànnaar xewul
fenn fii la xewee ci Ndakaaru ji fii la xewee ci góor gi ci Yoff jéem a lim ay xar baaxam bu jeex moom doomam di Seydina Issa loolu ma lay wax lépp boo ko résumé doomam jooju di Serigne Ablaye def ba ko fii ñii ñoo ma ko gën a xam du ma ci jaaraat waaye nag ak loolu lépp bi mu ñëwee loolu ay kéemaan la parce que def kéemaan dafa bokk ci li yàlla di dëggale ab yonent gis nga Firawna bi yàlla yebale yonent yàlla Moussa ci moom bi mu ñëwee xamalu ko Moussa wax bu fekkee li ngay wax dëgg la defal ay kéemaan Firawna ci la sànnee yatam wa mu nekk Moussa ci la sànnee yatam wa mu nekk jaan ci la génnee loxoom ba mu nekk ab lampe di leeral nga dem Firawna mi gëmul dara moo man loolu waxuma laa ñun ñu am ay xel kon yonent def xar baax dafa bokk ci moom waaye bàyyi ay bi mu ñëwee itam xam nga bàyyi Moodu moom dani kiraamatul awliyaa mu'jizaati rasul kaana baynahumaa ka samsil nujumi kiraamatul awliyaa dama lay setteel tuuti rek pour mu leer ki ñuy déglu kiraama ak mu'jiza bokkuñu nga kiraama wàllu yu mën na koo def mais sañu la wax ni lii ma def ku dul man doo ko def parce que imam Xurtabi nee na mu'jiza bu ko yonent dee def na nga seet ñett ci moom nee na yonent li mu andi amul keneen ku mën a andi lu mel ni moom nee na benn ñaar nee na li mu def itam amul ku ko mën a yàq ñett nee na bu andee dara ba def ko day defee ñëpp ne leen li ma def ku dul man mënoo koo def déglu imam Saxer jiin radal na géej ba mu sës samp kër yi lii dafa wér mooy rasul ku mën na ko def imam ba yàqi moo ko wax nañu dem xoole ko te wax na ni ay jikko yu bari yoo xam ne ne nit koo ko gis bu wootee ak yonent nee na demal nga lijjanti jikko te jikko yooyu sax bu la neexee tegal bàyyi laay fële tegal Seydina Issa fële ñëwal ci bàyyi ma ñëw déglu imam Saxer du ma ci ñëw dafa guddi waaye bi mu defee loolu lépp nag dafa am lu mu ñu andi loo xam ne dañ ko war a dundee mu ci xutba ba boo demee ci premier xutba usikum bil ijtihaadi fi taatillahi wa rasulihi wa tawkiidi imaanikum mu ne maa ngi leen di dénk na ngeen farlu ci topp yàlla ak yonent bi atiullah wa atiu rasul wa tawkiidi imaanikum te ngeen di feddali seen ngëm ndax yonent bi nee na borom ngëm gu dëgër nee na lu ngelawul bànneex upp wala ngelawu saytaane nee na mënulaa fakk moo tax bàyyi laa ñu na ngeen di feddali seen ngëm ci waxtu wu nekk mu ne taamalul xayra loolu rek mën nañ ci waxtaan ba suba taamalul xayra bàyyi laa nee na ngeen di jëflante yiw mu toj ko commencé ci sa diggante ak sa borom yàlla mi la bind may la ngay lekk ka naan tabu ko neexoon mu rey la kenn mënu koo faj li mu la sant bàyyi laa ne ci mu ne na ngeen topp yonent bi ci li mu andi mu ne na ngay jëflante ak say wayjur sa ndey ak sa bàyyi ci lu rafet ñëw bàyyiwul jabar bàyyiwul doom waxtu wee guddi mu ne wa taxaabu na ngeen soppante bàyyi laa ni na ngeen bëgganti lu ko mu ne inna diina nasiha ne diine laa yenti biir la ak jëflante lu baax may jeexale ci benn dénkaane boo xamante ni daf ko wax moom Seydina Limaamu bu waxoon ni maa ngi leen di dénk ngeen sangu te set ci àddina ñu ne ko bàyyi laay naka la ñuy sangoo set ci àdduna mu ne jikko yu ñaaw yi ak bakkaar yu bari yi mu ne da ngeen fexe ba set ci ñu ne ko yooyu mooy lan mu ne usikum bi tarkil xiiba maa ngi leen di dénk ngeen bàyyi jëw wal namiima ak rambaaj wal kasib ak fen wal riyaa ak ngistal wal ujbu ak yéem jëf ndax benn bii boo demee ci imam Xurtabi wax na ci lu yaatu ci fukki jikko yi nee na benn jikko bu ci nit jikko woo te bàyyi ko ba dee nee na mën na ko yóbbu sawar moo tax bàyyi laay bi mu ñëwee mu attiré ci suñu attention mu ne na ngeen sellal seen i jëf ngir yàlla lépp lu ngeen di def na yàlla tax ñu ne ko bàyyi laay mënuñu bu ngeen bëggee mucc ci juróomi lëndëm
nee na ngeen fexe ba yor juróomi ampoule ñu ne ko bàyyi laay yan juróomi lëndëm la mu ne adduna adduna mu ne adduna lëndëm la xoolal li fi ne ci ay pàkk mu ne bu ngeen ci bëggee mucc na ngeen ragal yàlla ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun ñaareel ba mu ne bàkkaar ñu ne ko bu ngeen ci bëggee mucc mu ne na ngeen bari lu ngeen di tuub di jéggoo seen borom astaghfiru rabbakum yursilu sama alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin mu ne bu ngeen bëggee mucc ci lëndëmu bàmmeel mu ne dee leen di bari lu ngeen di tudd yàlla yoon nañ ne ku koy wax dee ca donte ku daan mooy la dinay dem ci naani laay mu ne bu ngeen bëggee mucc ci lëndëmu àllaaxira mu ne dee leen sell seen i jëf mu ne bu ngeen bëggee mucc ci siraat itam mu ne na ngeen am kóolute ci yàlla mi leen bind ak yonentam bi loolu la Seydina Limaamu wax juróom yooyu buñ ci bëggee mucc faaw ñu fonk juróom yooyu may jeexale ñu julli timis jot na wax ba Seydina Isa waxoon góor gi Mbay Maram Ceen ma bëgg ngeen déglu ma bu baax jullitoo wóolu leen sanga feeñ na soodaan ku yàlla yakkal nga suur wala comba xaaral ñun bu ñu xaaraan de góor gi Mbay Maram Ceen ci mag ñi jigéewul Seydina Isa la bokk dafa jógee bis Cambérène dem seeti magam bu tukki woon tukki bu yàgg ba mu fa demee ñuy waxtaan ci gàttal mu guddee fa lool di ñibbisi ndax góor gi benn néeg la amoon te yor soxna mu jóge fa 3 heures du matin di dox ba ci yàgg yaramam daw mu jékki-jékki xool gis benn góor bu sol daraay baxa ju rafet njool ci kaw xes pàcc yor benn téere mu tigg mu ñëw rek jox ko loxo ni ko foo jógee mu wax ko fi mu jógee mu ne ko foo jëm mu ne ko Cambérène mu ne ko est-ce que xam nga ni guddi na mu ne ko guddi na lool kay nee na mu koy wax lu bari mbiru ñéema mais nee na mënu mu cee jàpp dara ndax tiit nee na ba yàgg mu bëgg a tàqali ko moom ma ne ko daa am ku may seet fii nee na ma jàdd nee na bi ma jàddee yëg naa soulagement boo xam ne maara di taali nee na ma toog ba yaakaar dem na ma génnaat fekk ko mu taxaw mu ne ma yàgg nga de ma ne ko yàgg naa kay nee na ñu ànd di dox ba yàgg mu ne ma maa ngi dem nee na mu laajaat ma foo dëkk ma ne ko Cambérène nee na ma ne ko yow foo dëkk mu ne ko man maa ngi dëkk ci diggante ñaari géej marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan mu ne ko maa ngi dëkk ci diggante ñaari géej fi ñaari géej yi daje fi laa dëkk nee na mu ne ko man maa ngi dem dama war a gisee ak sama kilifa nee na bi ma waxee loolu ba dugg ci garab yi nee na may taw ba ci yàgg mu ne te mënu sama kanam nee na yoon bii nag lu weex tàll la sol yor benn kaan bu rafet nee na ma ñëw tiit lool bii moom nee na ma ne kii ci ne la nee na mu ànd ak man ba muy jug Cambérène mu ne ko maa ngi lay dénk leen kaan bii ëllëg foo ko gis na nga xam ne ki nga dajee lan ci yoon wi la nee na ma ñëw dugg sama kër tëdd nelaw ba fajar ma dem julli ñëw dellu si ba mu naaj ma dem siyaari maam Seydi fi ma toog bëgg koo li tali Seydina Isa tàllal ko loxo nee na mu noppi nee na jóg di dugg ci néeg bi oo ko bi muy dugg mu wan ko kaan bi mu gisoon dem nee na mu xam nee nañ soog boobu ci la ko jàpp ba mu génn àdduna ci la bokk Seydina Isa ne ko jamono ngi ñëw di ngeen dégg mbir yu yéeme ci ay nit yu yéeme waaye bu leen dara kaf bu ngeen jàppee li leen sama baay digal bu ngeen di dee dégg sama baay. jërëjëf bilaay dëgg la. bu ngeen jàppee li leen sama baay sant bu ngeen di dee di jàlloog sama baay di ngeen gis lu ne dégg lu ne waaye bu leen ko faale yéen ñi gëm bàyyi laay dëggal sëy bi kiiru ngeen. Seydina Isa ku ko gëm looy xalaat Seydina Isa ku ko gëm looy tiit xale yi ñu gën a góorgóorlu gën a góorgóorlu gën a téye diine ci gën a téye diine ci gën a téye diine ci def ci suñu temps def ci suñu alal def ci suñu temps def ci suñu alal ñii wàcc nañ seeni baay dawal nañ Seydina Isa ñoom ñii dawal nañ sëñ Ablaye ba toog
ñun waxuñu kenn dawal suuf waaye nanu dawal diine ji li fi mag ñi bàyyi nañ ko jëmbat yàlla teral nañu sëriñ Mamadou Ndoye di ñëw fii di la laaj addiya de ndax yàlla teral na ko ku dem fa mu dëkk xam ne yàlla teral nag yàlla teral nañ waaye da am lu ñu bokk ñun ñëpp ñu am ci mission buñ ci war a dox mooy gunge diine Baay Laay ji gis na ku ci jàpp day dem ku ci jàppul day dem kon nañ ci jàpp mu yóbbaale ñu rafet gëm ci Baay Laay moo di kii jéem a roy jikkoom waxew yiw jëfew yiw maandu lii gën ci taalibe bu leen fen bu leen jëw bu leen bokk ci rambaaj li Baay Laay di diglee ngoogu looloo di jàll waaye déglu ku soppe nga mel noonu yàlla da ngay déglu woote ba nga am xel te am teggin di toogee ni koy tibbee te bul déglu kaaya rek bay dox di puukare lu dul tiine lu dul tiine lu dul tiine duy teggin allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam